yokk Karim Wade ak Ousmane Sonko le président c'est ça qu'il voulait report bi jël 6 mois def élection yi le 15 décembre ñu def rek élection boo xam ne ñëppay bokkaat nag ci élection bi mais boobu c'était trop tard le processus électoral était déclenché la date des élections était connue la campagne électorale était lancée mais le souci de Macky Sall c'était d'organiser une élection présidentielle inclusive affaire inéligible non moom Karim Wade bokk à la fin dafa ne affaire inéligible affaire caaxaan la Karim Wade bokk Ousmane Sonko bokk. pour moom c'est pas normal moom day bokk. non moom mënul bokk doon non moom bëggul bokk les gens li ñuy wax ne moom bëgguloon bokk ça ne l'intéressait pas mais il voulait que ñi bëgg a bokk moom bëggul bokk mais ñi bëgg a bokk mais li ñuy donc xam nga fii am na ñu fi toog ne ci protocole bi Cheikh Yérim Seck nee na ci protocole bi ci discussion yi dañoo acté woon le report de l'élection présidentielle Ousmane Sonko était d'accord Karim Wade était d'accord